alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. doomu ndey mbokk jullit yi dikkaat nañ fas yéene ànd ak yéen ci seen émission bi ñuy tuddee wa zakkir ñu ànd ceeg seen télé bi leen jege lool muy seen télé bi ñuy wax Leuz TV. lu jiitu ñu ngi tàmbalee di leen nuyu kenn ku nekk ci yéen ci turam ak santam di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal leen jàmm fu ngeen mën a nekk ci kaw suuf. di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu sàmmal ñu suñu kilifa aada yeeg suñu kilifa diine yi, mu làqal ñu leen fu yàq àggul. doomu ndey yow sama mbokkum jullit, tey ñi ngi fas yéene dikk bëgg fàttalante ak yéen thème boo xam ne thème la bu am solo lool ci diine, thème la boo xam ne waxtu wu nekk dafay valable, mais rawatina nag fii ñu toll nii ci weeru koor bi, muy bunt bi nga xam ne dafay wax ci lele ñam, jox nit ki mu lekk, njëriñ bi nga xam ne moom moo ci am. certes kenn ku nekk ci yéen nekkoon na ci, mais dañ ko indi tey ngir fàttalante ci, gën cee ñaaxante. du ñàkk ka doon def benn jéem a def ñaar, ka nga xam ne amoon na yéene te defagut, bu déggee tuyaaba yu bari yi ci nekk, ndax lee mu daal di tàmbale moom tamit di maye ñam ndax tuyaaba yu rëy yi si nekk. yow sama mbokkum jullit, doy na rek ma ne la ne loolu dafa bokk ci jikko yi nga xam ne yàlla mi ngi ko taggee al abraar, muy gaañu baax ñi. yowmal qiyaama buñ fa àggee bokk na ci li nga xamante ne dina tax yàlla musal leen ci sawara, musal leen ci tartaru yowmal qiyaama, muy leele ñam bañ daan def ci àdduna. yàlla mi ngi ñu koy waxal baada auzu billahi min ashaytan arrajim ci suratul insaan. yàlla mu ne wa yut'imuuna taama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. mu ne wa yut'imuuna, ñoom gaa ñu baax ñooñu ba muy wax seen melokaan daf cee boole. mu ne wa yut'imuuna, dañ doon lele attaama ñam ala hubbihi, fekk ñoom ñi ngi ko soxla, ànd ak ne ñoom ñi ngi bëgg ñam boobu, waaye ñu di ko may ñi nga xam ne amuñu lu ñu lekk, ñu leen koy dimbalee. ñan lañ ko doon jox? ala hubbihi miskinan, ab miskin mooy koo xam ne am na lu mu am, waane la mu am munu ko yor ba weer wi dee. rawatina nag buñ tollee ci guddi yii ñu toll nga xam ne tey dëkk bi li fi xew ñëpp xam nañ ko. affaire yi dëgër na, toll na foo xam ne ñi daan xëy di am lu baree bari sax ñi ngi tiit, ñi ngi tàmbale jaaxle, waxuma laak nag ki nga xam ne far da daan foraatu jour par jour. comme ñooy miskin yi, ki nga xam ne la mu am doyu ko. mu ne wa yatiman, yatim mooy xale boo xam ne way juróom dafa gaañu te majeur gut. loolu dinaa ci profité ma fàttalil ci samay mbokk. doom nday mbokk jullit yi, kenn ku nekk si ñun xam na mbokkam mu ko jege woon lool, xamoon na amaana xaritam, xamoon na dëkkandooxam, koo xam ne ñoom ñoo doon nekkandoo tey mi ngi nekk ci biir suuf. ngalawaay doomu nday nañu fàttaliku ñooñu seen njaboot, nañu fàttaliku ñooñu xale yu ndaw yi ñu bàyyi seen ginnaaw, nañu fàttaliku seen soxna yi ñu fi bàyyi. yow góor nga xam ne da ngay xëy di tësi dafa dëgër ci sa côté, naka nag soxna si nga xam ne amul fu mu wéeru, naka xale yi nga xam ne seen yaay rek lañ yaakaar. ma ne kon nañ ci profité, jaamukaayu yàlla bu mag la, ku ko ci def danga ci am tuyaaba bu rëy bu fekkee ne yàlla moo la ko taxoon di def. yal na ko yàlla nangu te yal na la ko yàlla fulalil. mu ne wa yut'imuuna taama ala hubbihi, mu ne miskinan wa yatiman, yatim mooy jirim boobu ñu wax, wa asiran ak prisonnier, ki nga xam ne dañ koo jàpp ci wàllu guerre. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom tamit dikk di ñu waxal ba léegi njëriñ yi nga xam ne nekk na ci. dañuy nettali ci histoire am ne moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kaana ajwadu nnaas, moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na ki gën a tabe ci nit ñi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. mais nee nañ wa kaana ajwadu ma yakunu fi ramadan hiina yalqaahu jibril. nee nañ nag tabeem da daan gën a foor buñ demoon ba weeru koor wi ñëw, ndax xam nañ ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu weeru koor wi ñëwaan da daan daje ak jibril muy jàng ak moom alquran, ba comme niñ ko waxee woon ci suñu waxtaan yi passé. jamono boobu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy nettali ne da daan joxe ku ragalul ñàkk, da daan joxe comme ngelaw muy daw, nga xam ne faalewul ku mag ak ku ndaw, képp ku mu gis xam ne soxla na rek da koy daal di dimbale. comme yow sama mbokkum jullit na nga jéem a bokk ci ñooñu. yonente bi mi ngi ñuy wax ci njëriñu doglooku koor alayhi salaatu wassalaam. mu ne man fattara saa'iman kaana lahu mislu ajrihi gayra annahu la yanqusu min ajri saa'imi shay'a. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koo xam ne dogloo nga aji woor, nit ki woor ba ngoon nga dogloo ko, da ngay daal di am tuyaaba bu tol ni bosam moom mi wooroon, te fekk nag loolu du wàññi dara moom ci tuyaabaam. xoolal nga woor ba ngoon jot
nga am yow sa tuyaaba, nga dimbale sa beneen mbokk moo xam ne amut lu mu dogoo nga utal ko lu mu ndogoo, boo ko joxoon nag lu mu réeree ba biiram fees mu gënati, su boobaa nga daal di am ñaari tuyaaba, am nga sa bos yow, am nga bosam moom, te moom loolu du wàññi dara ci tuyaaba ba muy am fa borom bi subhanahu wa taala. doom da yow sama mbokkum jullit, gis nga mayee nit lekk mu lekk dafa nekk sabab pour dugg biir aljanna. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi waxal ci hadis bi mu ne ayyuha nnaas, mu ne xëy ma leen yéen nit ñi, afsu salaama, dee leen tasaare nuyoo, koo xam ak koo xamul. yonente bi waxoon nañu ci hadis ba leen mu ne ala adullukum, xanaa duma leen nettali loo xam ne bu ngeen ko defee di ngeen bëggante. ñu ne ko ahankay, mu ne afsu salaama, dee leen tasaare nuyoo. comme yow mbokkum jullit mi del nuyu képp koo dajek ci mbedd bi, moo xam nga ko wala xamoo ko, koo xam ne ku toog la te boo ko nuyoo mu fay la, dee ko nuyu. mu ne wa atimu taama, de leen lele ñam. ma ne rawatina kon ci weeru koor wi fii la rawatee, koo ci may nit mu lekk, yàlla bu mu doon waxtu ndogu wala mu doon lu mu xëddee, tuyaabu bu bare bare nga ciy am. yow mbokk mi, loolu dafa doonoon ñun suñu aada fii fi Sénégal kat, loo xam ne suñu maam yi dañ ci nekkoon ay at yu yàgg-yàgg. nan lañ daan def? nettalil nañ ñu ci dëkk kaw yi fii fi Sénégal, dañ daan ñëw ci biir dëkk bi, ñu xool sàqum diw xam ne sàq mi kat dafa jeex wala mi ngi bëgg a jeex, ñu bàyyi ba guddi jot ñu dem jël ci seeni sàq ñëw fettalil ko sàqam. yow sama mbokk, loolu mën na nekk ba tey. amaana nga ne ma sàq amut, waaw, waane tey téléphone yaa ngi fi, réseau yi nga xam ne ci la ñuy yónnee xaalis bari na lool. mën nga dimbale sa mbokkum julit fekk kenn du ko xam, sa diggante yow ak sa borom rek lay doon, xanaa ak moom mi ngi ko yónnee. nga jël sa téléphone, yaa ngi sa biir néeg wala yaa ngi sa kaw lal, nga daal di defar message yónnee ko xaalis boobu moom mu dundee ko fii ak koor gi di daal di jeex. bés bu nekk mu lekk ci moog njabootam ak ña woor ca biir kër ga, ñooñu ñëpp yow yaa leen dogal, nga daal di am tuyaaba bu baree bari. comme ma ne nañ ko bàyyi xel bu baax. mu ne wasilul arham, nañu jokk mbokk gi. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam buy wax mbokk nag moom mooy ñi nga xam ne ñoom nga bokkal. ma ne ñi jiitu ci mbokk gi moom mooy way jur yi, nañ leen bàyyi xel bu baax. gannaaw loolu tamit mu ne wasallu bil layli wan naasi niyaamun, mu ne ngeen di jóg guddi di julli fekk nit ñaa ngi nelaw. nee na bu ngeen ko defee de tadxuluuna al jannata bi salaam, ngeen daal di dugg aljanna ci lu àndut ak benn coono, ci jàmm. comme da ngay gis ne kon bokk na ci liy tax nit di dugg aljanna lele ñam moomu. moo tax comme maa ngi la ci soññ yow sama mbokk, gannaaw ba ma ci soññee sama bopp ba pare. am na nag ay njëriñ yoo xam ne kat boo joxee ñam ci aduna bii lele nit ki, dafa am ay njëriñ yoo xam ne dafay am fii fi aduna balaa alaxira. bokk na ci njëriñ yoo xam ne dina la ko amal yow jullit bi ci ñam bi ngay lelal sa mbokk jullit, mooy ne dina dindi ci sa xol loolu ñuy wax soxor ak kiñaan, daf koy daal di dindi ci sa xol. da ngay dem ba nga xam ne lépp loo yor mën nga ko bokk ak say mbokk, te loolu nag place bu sori la ci l'islam, bu kawe yàlla nañ ko borom bi subhanahu wa taala boole defal. waane bokk na ci yooyu li muy def ba léegi mooy sa mbokk mi nga xam ne moom ngay dimbale, dana dindi moom tam ci xolam li ñuy wax ak kiñaan ak coxorte. ndax kat nit ki am na fu muy toll ci ak ñàkk, day jàpp ne rek kat moom dong la mbir mi metti si moom, day jàpp ne ñii ñëpp dañ koo bañ, ndax day gis ne kenn dimbalewut ko, dañ koo bàyyee ak problème am. waane buñ ko dimbalee ba moom mu am lu mu dundee moom ak njabootam, xolu kañaan nga waroon nekk ci moom loolu dafay daal di jeex. doom da yow sama mbokkum jullit, bokk na ci yooyu muy def ba léegi njëriñam, bokk na ci mooy day rafetal ab nekkandoo. day tax nit ñi di dund ci société bu dal, nit ñi di dund nekk ci jàmm. ma ne bu dul woon dara lu dul loolu rek jaroon na ku nekk xool ka nga tane nga daal di koy dimbale, ndax jàmm ji bu amee ci réew mi ñëpp ñoo ciy bokk jëriñoo. ma ne bokk na ci njëriñam mooy nga sant borom bi subhanahu wa taala ci xéewal gi mu la defal. yàlla nee na la in shakartum la azidannakum. mbokk mi, yàlla may la alal ju bari, nekkut mooy nga sant ko rek nga toog sa ruq jël sa alal daal di koy gàddu di wax jërëjëfe yàlla. naam sant la, waane ci alal jim la wërsëgal da nga ko cee war a sant, mu néew mu bari. anu nan nga ko ciy sante? mooy nga jël alal jooju def ko fi neex borom bi subhanahu wa taala. tey fii fi Sénégal koñ boo dugg ña fa dëkk ñoo gën a xam seeni waa koñ, waane mën nañ la wax kër sàngam ak kër sàngam, nga xam ne fii boo fa defoon sa alal tey te jëmmi borom bi subhanahu wa taala tax, da nga gis ne kat ñoom danañ jëriñoo alal jooju. yow sama mbokkum jullit, buntu la bu yaatoo boo xam ne buñ ko bëggoon a wax mënut ñu koy jeexal. li ma la ci bëgg a wax daal di la ko fàttalil mooy buntu la, benn buntu ci buntu aljanna yi. defal pexe ba bu koor gi jeex mukk ngay rëccu naan su ma xamoon ndax kooru déwén dana la fi fekk. bur yàlla la ñuy ñaan lépp luñ ko jaamu yal nañ ko borom bi nangul, lépp luñ ko ñaan yal nañ ko may, yal nañ yàlla sàmmal suñu réew mi, musal ñu ci wopp bon wi nga xam ne moom moo fi nekk. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.